rahmatullahi taala wa barakatuh groupe bi sopp seen Moussa Bassirou nañ tiis bu mag a mag a mag tiis moom mag la ndaxte soxna mi moom day kenn ci kër si Moussa Bassirou ndaxte boo ko mësaan fekk ci waañ wi da ngay defe ne ñiy dimbale soxna si lay bokk ba si Moussa mësaan ñëw ba ñoo daa ànd la ba mësaan ñëw Mbàkke lu mu ne wala fu mu ne rek garab bi muy sol rango ne ci waañ wa ak jigéen ñi di ngoon la koy dindi waaw luñ togg dina ko te dina teg bëtam waaw dina teg bëtam mën a joxe ñam lool nag waaw man dama daan téye ba ma dama mujj rocc ko ndànk dem ndax dalay téye bu sayoon dalay téye ba nga añ reer ok fokk mu jox la ñam fonk sëriñ bi lool nag waaw fonk sëriñ bi lool waaw fonk sëriñ bi mooy fonk ak njabootam waaw ndax sëriñ bi mënoo ko fonk te fonk njabootam fonkoon na njabootu sëriñ bi lool yàlla na ko yàlla xare ajjana te asuñ ci barke wan le ko seen sang ba ci doole seen Bassirou Mbacké waaw boo mosaa ñëw li ma wax nii rek boo mosaa ñëw ci waañu day da ngay def ne ñiy dimbale soxna si ci la bokk waaw woyof toy baax lool jërëjëf ñu ko ñaanal rek sama borom xare ak àjjana wér digi nag daa yàgg lool waaw kenn gënu ko xol bi laabir na mën naa joxe ñam yaatal ne nit ñi maanaam loolu mooy bëgg sëñ Moussa Bassirou boo bëggee nit ñi da ngay bëgg njabootam waaw jërë ngeen jëf